abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati naa dëgg-dëgg soxna yi ñooy ay lingeer critique yéen kaay ne ma tey laay sargal jigéen be yéen kaay bi ne ma rendre hommage nag sunu yaay yi sunu soxna yi waaye tam suñuy doom di ay soxna las yéen kaay naan man nanu taaroo noonu la ñu xamee seen bopp mën a dëggal seen bopp it yéen kaay bi naan man moo taxit président Macky Sall ma nga ca tànkub charmé leen le soleil yéen kaay naan kon may ma ñëw maa xam la leen Sall defal las yéen kaay naan man seenub leadership daal dee su ko laam-laamee ci réew mi turbine yéen kaay naan man ci soxna nga ne tey nag laa lay xamal ni jàmbaar fàq tëdd ci soxna Sénégal njaay gii la fekk baax diggante 7 ak 8 mars ndax bu leen fàtte di ni ki démb ña ngay fàttelu ku soxna yi nga xam ne ñoo taaloon seen bopp ca ndeer tey jii 8 mars àdduna wërngal këpp naan soxna lay daal di sargal turbine yéen a kaay ne ma kaay ma xamal leen nag ne réew mi Sénégal gii soxna yàgg na fee wane njàmbaar tey nag laa lay xamal ni Sénégal njaay gii soxna yàgg na fee def lu ne soxna yàgg na fee jur ku ne soxna yàgg na fee muñ lu ne waaye soxna it yàgg na fee am lu ne yéen a kaay bi dee média bi ne ma maa mën ci soxna te maa lay xamal nag maam jaara buso yéene kaay naan man maa lay xamal Aline Sitoé Diatta yéene kaay bi dee média bi naan man maa lay xamal maam Astu Jànqa yéene kaay bi naan man maa lay xamal Mariama naan man maa lay xamal Fawad Wele maa lay xamal maam Kumba Ndooy te naan man baa xam nga ni réew mii lu fi góor am ba koy sagoog ndamoo jigéen a ko fa muñ xaar ko fa ba mu yegg ci moom tey Sud Quotidien naan man moo taxit ña ngay àkki moo li ñu moom ñoom soxna yi dugg nag ci li ñuy duppee ab féminisme yéene kaay bi naan man ak féminisme day du lenn lu dul lu góor man ñu ne jigéen mën na ko ñu ne ñaari loxoy takk tubay te ñaarit mooy takk sër te moo ne dey ci réew mi yenn saay doon fi féministe nag doonub gàllankoor l'observateur naan maan ay jàmbaar fàq tëdd ñoo ne ci réew mi yéen kaay bi naan maan yenn saay duñu am fu ñu tëdd ak seeni njaboot ña nga ca mbedd yi di làqu naan maan yenn saay ña nga ca njaayum en ligne ma naan maan boo ma weddee laajal Marie la chopeuse le point yéen kaay ne ko demal ba FONGIP ak liggéey bu am solo boo xam ne Thérèse Faye ma ngi ko fay def di dëggal nag bëgg-bëggu président Macky Sall ci jàppale soxna yeeg ndaw yi l'observateur naan maan laalal ASEPEX tribune yéen kaay naan kon Aïssatou Cissé ma nga naan luñ mënti waxe te tàqale wuñu soxna yeeg violence yi waaye dem aada ak cosaan yi nga xam ne ma ngi leen di andil gàllankoor duñ jug ci jafe-jafe ci réew mi Émile Zale naan ay modèle lañu ay royukaay lañu ñun soxna yi jàmbaar fàq tëdd nañu Pape Moussa Traoré ci Tribune Sport naan ñii ñoo jara sargal ñii nga xam ne ay soxna lañu bés bu yàlla sàkk ñi ngi ci terrain yi François Seck Soda Thiam Nafi Amar Fall soxna Fall Sen TV Pape Moussa naan man xoolal ma Fatou Diouf Vox Populi Fama Ndiaye Le Soleil Fatima Silla Adja Bitey yéen kaay bi naan kon soxna yaa ngi fépp moom Bougane Gueye Dany ci turbine yéen a kaay naan dëgg la yéen a ngi ci souffrance yenn saay yéen a ngi ci njàqare ak kub tiit yenn saay waaye soxna ak Sénégal la ma leen di xamal mooy dundee leen yaakaar te yaakaar gi du tas naan leen yéen sunu soxna yi sunu doom yi nga xam ne saa bu ñu xëyee tex-tex may ree ndax gis leen saa bu ñu xëyee ànd ak mbégte ndax mbégte ci yéen la fekk baax idée partage ci yéen la fekk baax yar yéen a ko moom yaakaar ëllëg gu ñoŋ ci jigéen ñi lañ koy teg waaye nag Bougane naan leen ci réew mi bari na ci soxna yoo xam ne duñu gis seen doom tekki ëllëg bokk na ci soxna yooyee ña nga xam ne seen doom faatu nañ ci événement yu mars yi fukki yaay ak ñeent ñàkk seeni doom di jooy ba tey Bougane Gueye naan leen rangooñu soxna yooyee war naa tax waaye justice daal di wax ci lii ñu xam dëgg-dëgg sunu doom yooyee ñen ñoo leen faat yeneenuk soxna saa si tembe ñi ngi jooy ndax xamuñu ndax seeni doom daañu ñibbi si seeni kër saa bu ñu xëyee ña nga ca ay kilomètre di woote wallu ak di sàkku ñaan ci seeni waajur di dund lu metti ci yenn ci réew yu ci mel ni ca Tunisie yaay yi ngànnaayoo seeni kurus yenn saay croix bala di ñaanal seenu doom yi ngir nag ëllëg reetaan nga mën a judduwaat ci ñoom ndax luppum nday dee lu mu lax-lax doom man caa tëdd te ñaanuk waajur mooy yaakaaru doom ndax ëllëg Bougane naan leen yéen sunu yaay yéenay mbégte kenn mënu leen weccoo yéenay jamaa yéenay wurus yéenay douceur yéenay mbalax mi tëgg sunu yuur yi Aminata Lô Dieng njiital appel 3J di xam le ci yéene kaay bi naan soxna yi daal dëgg-dëgg loo ci manti déggit yu Sénégal yi ay jàmbaar lañu ndax nag fépp foo laal ci secteur d'activité ci réew mi ñoom soxna yi Sénégal yi ña nga ca Aminata Lô Dieng naan soxna yaa nga ca commerce ga ña nga ca njàngale ma ña nga doon ay infirmière ña nga doon ay médecin ña nga doon ay artisan soxna yaa ngi nekk ay baykat yu jigéen ña nga nekk ay mareyeurs ña nga nekk ay militaire dëgg-dëgg ay jàmbaar fàq tëdd ñoo ne ci réew mi Aminata Lô Dieng naan leen lu ngeen jàmbaar doyul lu ngeen góor-góorlu doyul ndax nag lu jigéen naan su ma doon góor def ko su doon góor it du ko def l'observateur naan maan lu ñu doon jàmbaar yenn saay ñu tum ranke lool ci réew mi yéene kaay bi naan maan demal ba bopp coor ay soxna
colonne yoo xam ne amuñu ndox amuñu courant amuñu structure sanitaire amuñu marché amuñu dara soxna si nee na téeméer ak ñaar fukk bidon 20 litres moom la daal di yenul boppam keroog ba mu noppaloo ëmbam daa tuuru le quotidien naan dañuy jàmbaar de waaye loo mënti dégg ci dund gu metti ña ngi koy dund ci réew mi ñi ëpp ci ñoom mënul seen bopp waaye itam am nañu jafe-jafe ci bërëb yi ñuy liggéeyee le soleil yéene kaay naan kon moo taxit président Macky Sall nee na soxna yi nañu doxal ci réew mi assise nationale ci entrepreneuriat féminin la woote démb tey ci conseil des ministres moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé war fa jëli dogal yoo xam ne nag dina soxal soxna yi tribune yéene kaay naan maan nga xam rek ni AIBD daal dinañ koy tabb meilleur aéroport bu Afrique ci catégorie yu bari nag l'enquête quotidien naan maan saa si tembe politique gu réewum Sénégal day ay révélation da ci bokk yéene kaay bi daal di koy nataaleeg Ousmane Sonko ak Ibou Soumaré waaye tam Bougane Gueye Dany ñaar ñii diggante 98 ak juróom-ñetti milliards la ñu xamle ni ña ngi koy luubal nag saa si tembe ci réew mi Bougane ne ña ngi ko jëlee bitim réew andi ci réew mi làq ko ak Ibou Soumaré naan mbaadu dañ koo jox Marine Le Pen docteur Moussa Diop naan ay risque nga ca de Chimère Lopi naan kon cri de popularité ngi ci ndax nag faaw nga xamal gaa yi li nekk seenum réew ngir ñu mën la jox bopp l'info yéen kaay naan maan booba Boubacar Camara ma ngay dal ci kaw président de la république Macky Sall wel naan kon droit ak liberté yu citoyen yi kenn mësu koo caxatee ne ci ayu président Macky Sall niñ koy defee yu askanam ba mu dikkee ci réew mi 2012 ak tey dispositif électoral bi fi nekkoon tax mu doon ami ndam daal dinañ koy démanteler tey jii ci ayam ñoo ngi ciy gis scandale bu ne ñu wane ni nag seen parti leen gënal askan wi Boubacar Camara naan pomi dafa war a jeex ñu amaat beneen alternance 2024 rupture daal di amaat ci réew mi beneen régime boo xam ne dina tal askan wi daal di juddu te naan kon Sall xamal ne réew mi ñëpp mën a wàññi ba ñaar saa bu ngeen waxee lu ëpp ñaari mandat dañuy fatt suñuy nopp dégguñu ñaar dañ la limité loon te Sall ca ngay yem ndax nag Afrique am nag chance léegi di limité mandat yi waaye président Macky Sall bul nu ko yàqal Antoine Félix Diome ci libération yéene kaay mel ni ku naan déet jël réew mi kay du ànd ak taal ko la leer ba leer mooy réew mi moom duñu nangu kenn daal di koy sax-saaxee Antoine Félix Diome naan su ma déggee ñenn ci télévision bi ñuy wax damay ree ndax di leen xamal ne état dëgg-dëgg xamu leen ni muy doxe Dakar Times naan man en tout cas Sénégal réew yi nga xam ne nee ñu dañoo ëpp bor bokkuñ ci le peuple yéene kaay ne Sénégal njaay gi lu baax a ngi fi de maam Thierno Birahim Mbacke la ñuy daal di màggal ni ki tey ci àllarba ji yéene kaay bi naan man ca laay jaaree nag xamal la kan mooy Cheikh Modou Awa Balla mi nga xam ne moo doon xalif bu njëkk bu ndaamal daaru direct news ne ma daaneelal ma xamal la suñuy doom la ñuy dund mu doy waar lool ci Tunisie ña ngi leen di saax-saaxee nit yu ñuul yi di leen teg loo xam ni daanaka jaxannama la méngool te bàyyeekoowul fenn fu dul seenu président Sayed mi nga xam ne nee na seenu coono foofee ci Tunisie nit ñu ñuul ñaa leen ko teg ay étudiants sénégalais ak i africains yu ñuul di dund jaxannama gu metti lool ci Tunisie yenn ci ay réew tàmbalee évacuer seeni doom yóbbu ci seeni wet yéeni kaay bi naan man na ci Afrique wax na ci àdduna wërngal këpp wax ndax nag saa si tembe fa nu jëm ak nit yu ñuul ca Tunisie suñ ca waxul loxo dana dar gémmiñ ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm may màggal bépp soxna ak ñi naan pepe kale reefaan pep dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire yi tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné